te man lima jaxal moy waxna ko ci sama audio bele moy man damay dox Dakar di wër Dakar manam di wut paranas man ma sha Allah man yalla man Seigne Saliou dimbal na ma man wax deug yalla lañ ma joxone nama li nga xamne ni mom lañ bëgg nga wutal ñuko ha amna lu ko upp fuf duma lu ma am nak waye amna lu ko upp fuf ci ño xamne ni amul doublon amul ku watel ku bindu ko xamne ni daf ma paranel ba pare paranel kenel parce que man ay nit ñu woor lay waxal ay mag lay waxal ay kilifa lay waxal ci limay wax ak ñom ñom dañ koy danaka dañ koy waat na neenañ Serigne Saliou ñina buñ la xasse jox suñu carte d'identité ba nga bindu ko wallahi asim do duñ ko joxat keneen kon fofu do am doublon nga am junni paranas yo xamne dara baxuti nga am 400 paranas wala 500 paranas yu bax mo gën xoma deggé li ma wax wala dit mbirim paranas bitim man ma konné wax len ci man damay wër ci bir Dakar and ak sama groupe fuñu dem man tissat Idriss Seck lay sol yenn sang yi wala ma sol cap bi pour nit ñi xamné man Idilay neubutuuma Idilay paranel waye amna ño xamné bis buñu génné fi né diw lañuy paranel du tuddu sen tour gis na fi xex bo xamné ni bobu koñ mom do duñ fa dugg billahi do duñ fa dugg amna ño xamné ñëmu ñoo génn nan dañuy paranel kenn xalaatuñ ko man ma nga andak 12 personnes yo xamné ni chaque jour ñu and dem wër paranasi 12 personnes yoyu ñi sol Idriss Seck ñi sol kabbi ñi sol ki bu ñëwé ñu ah yeen de nit ñu bax ngeen yeen de vraiment Idriss Seck mom nit ñu bax daali laaj ñu wax suñuy wax ah yenn saay mu nek ño xamne ni dañ nañ ñu ah da ngay ne yaxé ñew yenn saay ñi nek ño xamne ñu bax lañ ñu ne ah Seigne Saliou xara rek ñu jox la nga ñi barkelu je Christian Cardan da jox ma paranel leen amul kër guma dul dugg ci pigin tok même buma dé dugg sax nga dama fi ñun paranasuñ wala fi nangam dama la wa almasses ma tok bis bima toge bala ma dem lumu gatt na fa am ñaar wala ñet ndax ci waxen wi la ak ni ngay doxale waye bo duggé rek assalamu alaykum wa alaykum salam ñu ñane fi paranas mu fi ñun paranas ñun sonk lañu paranas sonk lañu xaar ñun APR lañ nga di wañéku dama ti geen ngeur ñu wax lool kay ngay am paranas da ngay tok di expliquer di laccé di wax di expliquer nit ñi ba nit ñi seen xel yi ubéku bañ xamné yow mi li ngay wax ni duggu na leen ni jox la say carte d'identité non lay def man xéxuma xulowuma defuma dara wa ke Idriss Seck ñi ngi biir dekk bi di paranas fu len neex duggu ku len neex waxal kenn karu len kenn neew len mbedd mi bu len fi jaar wante man gis na ay rider yo xamne billahi wallahi taala ñemo ñoo genn te lima len wax gaay set len ko bu baax ye ñu dekk Dakar ndax dox ngeen ndax yeena ngi dox ba gis ay nit ñi parané ñu bok ci en parti xol len ba xam gis ngeen ay nit ñu taxaw groupe nit lu mat 12 wala 7 wala 10 ñuy wër di parané
dama len ko laaj question bobu yeñu dekk Dakar ci nenañ mo am Kaolack Kaolack Bakir Idriss Seck ñofa nek di la baaje waaw dox to ñu kenn amuñu kenn benn problème di ñu dañu tay xam ni ñuy waxe duñu xolo duñu xex wut paranas am paranas suñu paranas mom bu soobe yalla ñun yaakar naane dañ am ño xamne dañ ñew ñu may leen paranas ndax ñun dañ desal ba nga xamne ni man ke li ba jaaxal moy 67 bi maam numéro bi rek buñu leen ko maye nan lañ koy def waye bu am to numéro mom mën nañ ñëna may paranas gaay ma ngi leen di bayyi fi la yebal ak waxtaanu tay waxtaanu suba tel bi ma ngi nuyu ñepp di nuyu ñepp di siyaare ñepp ngeen bal maq nak ci wax jek xam nga rek wax suba tel xamna nak du ñak gaay yo xamne tam ñu duggu di jema naan dañuy jema karang karang waye nak lu way wax rek baye na la ko ndax sa xalaat la bu de wax xalaat wax sa xalaat du dong la di man lu way wax dara man neena len man desbaadna dootuma ci xulo do ci dootuma ci xex dootuma ci mere kenn lu way wax ci adina bal na la ak ndax dafa am luma gis luma jomal fan yi njaay momu war nako yek ndax suñu bokku la te kaw lax la xewé xamnako bu baax waaw ak yenen motax adina bi man jarulul ma dara lima def nako li dess ni ko war def yalla len yalla dimbalé ñeegal seen yene ci barke muhammad rasulullah ci barke serigne touba khadim rasoul doole serigne salim mbake khadim rasoul jere ngeen jef jam xewal